President Adama Baraw xaram bi ngeen nek di gis ni bi la mo ñew ray ci kanam tuuti mu ngi ñew fu nek gis ngeen gaangi ni di setul yeb ko su ñewé mu mëna ray xaram bi mom moy ndike ray xaram bi lolu moy tradition fi so gis ngeen ko am su paré taxaw fu le joxé ci jamm bi gis ngeen ko podium baangi nonu fi nga xamne ko fu la mo taxaw ko joxé ci jamm bi mu ngi nonu gis ngeen ko ñu ngi arrange wala mu ñew su ko defé rek ni gis ngeen nit yi dañoo ñew taxawé ni su ko defé xol président bi ak li nga xamné loolu la mëno joxé président bi nekk mu ngi ñew gëna ci gis ngeen am gaaya ngi nonu di gëna ci ben par ben man ko ben par ben gis ngeen ko ñepp ngi xaar ci président bi fu mo ñew reye xaram ni da ko ñepp ngi nonu di xaar bu president bi ñew reye ci xaram ni ay yena ko gis nekk ni nit ya ngi nonu a di gena ci a ben par ben man ko ben par ben nit ya ngi di gena ci a ben par ben a ya ngi di gena ci da ngi di gena ci Happy Eid Mubarak to all the youths, to all the happy youths, happy Gambian. Okay. Everybody is happy. Why so sense nice? Na ko today sense bi? Ari mom, ke sa. Today mako na. Sana Gambian queen. Ah, okay. My better brain. Ah, okay. Chum. Ni na go da nga bëgg sa jabar. Ni la ñepp di mel. Man si yow. Sa sa. So yang si body president mi ñu ngi gis lool. His excellency. Waaw, ñu ko jox title bi mu mut. Waaw, dañ ñew ngey ko ci ñu julli. King Fahd parce que ñun wa Banjul lañ tam. Waaw. Ah, okay. Julli dal bala mo ne. Mu ne xangum Banjul. Ah, okay. We do it the best way. Ah, okay. Ak ay tofa ak sarabu le. Gëm ngeen. Julli bu ne dal. Banjul la. Banjul. Bu dit Banjul dal du fenn. No, Banjul mo lit. Ah, okay. Ki am tofa den de ki sarabu le. Ana sun harbu. Ah, har yu ci kër gi la. Me yo ke na yele kan na yo ak ñal. No, xam nga sabali kunday ñom den de wa gaay den bu ga chop. Aw ma ci sekunday luñu la jox de way am na ne mom ñun lega du suñ problème. Ah, okay. Ñu santa ci sé ño am problème lega. Ah, okay. Mais sa sa ñi ba sa ko nak nga wish Eid Mubarak. Well, everybody starting from the president, the cabinet, ki am kay nak specifically ak sarahulé parce que ñom bala ño chop ya pa bu baax mu don tabaski so ñom seen bis la ak ci sekunday ñom special Eid Mubarak to all of them. But to all the happy youths of the Gambia and beyond, because the movement is now international, the youths are happy. Content, yes. Many the youths are happy. And the youths, so let happy rek jolen ko sabs mungi nono. Gis ngeen ko ni la ko defé. Content, president bangi nono nang neka mungi haram. But unfortunately, I don't like this fufu because the first.